ndax tey da ngay partager avis wu ñenn ci askan wi wala ñenn ci kuje bi jàpp ne ci tànk yi njiit li di doxalee dafa jëm ci laajaat troisième candidature lu ko constitution xañ. xam nga loolu déglu naa ko ba tàyyi déglu naa ko ci façon boo xalaat rek sénégalais yal na ma yàlla baal ci ñi ma ko sañ a wax dafa am ñu naa fekk rek waaye Macky Sall moom ci boppam moo waxoon fii ni nul ne peut faire plus de 2 mandats plus de consécutif Ouais. du loolu la waxoon gor ca wax ja man li ma koy wax man Habib Sy la ma gëm mooy bu mu ko sax jéem c'est mon avis personnel su ko jéemee. su ko jéemee ci li ma xalaat yàlla buñ fa yegg dinañu gis lu ñu foogul woon fii ci réew mi sama xalaatu bopp la nag loolu. di nga gis li ñu foogul woon itam dund nañu li ni mel mars tey jii ñu bëri itam rawatina kujje bi jàpp ne suñu l'armée bi suñu ay takk der dañu nekk bras armé wu nguur gi tey jii kàddu gu mujj gi rek tey si ñooñu nga xamante ne bokk nañ ci lu waral stabilité réew yan kàddu nga leen di dénk sëñ bi. ñooñu dama leen di wax ne ñun ñëpp ay sénégalais lañu yàlla nag moo leen féetale fa ñu nekk waaye rikk waay dafa am lu ñu defoon dañu waatoon waat googu ñu waatoon nañ ko bàyyi xel te xam ni nguur yàlla rek a dul jeex bu ñu leen santee loo xam ni jaaduwul nañ ko bàyyi lànk lu mu leen jaral na leen ko jaral te ñu xam ni ëllëg ak si biir ñun ñoo fiy des koo fi gaañ yaa koy seeti koo fi rey yaa koy jaale ji ñu bàyyi xel ni Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar te gis nga politiciens yi ku leen topp dinañ la teqaleeg say bokk ci ñi ma ko sañ a wax kon jenn yi jaru ko nañu delloo si seen xel delloo si seen sago gis nga Obama ñëwoon na fi Sénégal nee na Afrique lan moo fi manqué ay institutions yu forte rek mais nañ ko jéem a appliquer loolu te jéem a doxal yoon te ñu xam ne réew mi ñun ñoo ko moom muy gendarme wala gendarmerie muy police muy militaire yi ñoom ñëpp laa wax dafa am lu ñu tënk mooy réew mu ñuy wax Sénégal rikk waay nañu ànd jéem a dox jàmm ci suñu biir bu manifestation amee xam nga foofu awa nga baal ma bala may tëj bu ñu bàyyi woon di tere manifestation kon ñëpp nekk ci jàmm mais koo xam ni nee na la dama bëgg a manifester te Ablaye Wade defoon ko ci constitution bi yow waxuñu la sax nga yëglu rek lañ la wax waaye nga ni damay bëgg a jaar fii ñun la doo fi jaar mais ça c'est du n'importe quoi loolu moo tax lii xew di xew nañu bàyyi nit ñi ñu def seen marche ñu encadrer la leen ku ci bëgg a génn yoon nag man su ma nekkoon conseiller président dama koy wax président yii ñu lay dugal bu ko def ay problème rek la lay indil lii ko dal nii yëpp ba réew mi toll fi xale yi di wax ku nekk di wax am na noo xam ne bu fekkoonte ni bii déglu na ñi nga xamante ni bii ñoo ko war te di ko wax dëgg kon du agsi fii waaye réew moo xam ni Sénégal nga yow ëppoo fi kenn dara yow li nga am yëpp sénégalais yi ñoo xëy jox la ko bés ak fi nga jaar yëpp ñu fexeel la ba tàyyi ñu ànd ak yow bu yàlla seetaanoon mu ñaaw kon boo demee ba tey jii ñu ni la wiiw boo xalaatee da nga war a xool sa rétroviseur xool ba xam lan moo tax ma jot ci lii yan pexe lañ ma tëraloon lan laa doon waxanteeg askan wi depuis démb ak bërki démb bi ma ak seegul kon bu ma xasee ba egsi nan laa war a mën a def loolu laa jàpp ni awa gendarmerie police douane militaires yeeg ñëpp nañu àndandoo ci ñooñu société civile sénégalais yi yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ñu ñaan yéenante jàmm awa di wax jàmm te di dox jàmm te bàyyi jaay doole gi jaay doole jigul nit yàlla rek la jig ku ko fiy def ani Senghor tey ani Abdou Diouf ani président Ablaye Wade ana wallaay ak ñi ñu àndaloon ñëpp déggati nga ci kenn ñii ñëpp dañuy xëy dem bu ñu génnee nag nañu xalaat waaye nag c'est dommage parce que kii xalaat dafay fekk mu am tuuti lu muy bañ ci xolam ak lu muy jomb am ngëm-ngëm malheureusement tel n'est plus le cas ici au Sénégal. jërëjëf sëñ Habib.